لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله. أعوذ بالله، بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مبوك جلدي مبوك طالبين باي خيل نغي لن دي نيب جلد اك مبوك جلدتام نيب موي السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته دي سي جيتال سيرن توبا شيخ محمد المنتقى دي نيانال باخ سيرن ام ديفال موم شيخ مون بندا مبوكي خامغي ني تاي جي لا تلاتا يموك نياتي فانتور اكتوبر 2023 موي بيس بيغا خامني تي لاني فاتليكو جامبار الاسلام سيدي ابراهيم مام شيخ ابراهيم فال لو سي نيانال باخ نك سيرن بشير فال القران ميغا خامني تي تيم تي تخوايام لو بيس بي نوسو mako ñu déssuat nak fasiyene andat ak yeen and direct ci kër Cheikh Ibrahim Mam Cheikh Ibrahim Fall fasiyene and ak bokk julidi ak bokk talibi lepp lo xamne xewna ci bir at kër Mam Cheikh Ibrahim Fall yi ñu fexé fa dem tatanal leen ko mbokk nak ñu leen di fatali walé né ñi ngi leen di jalé walé Serigne Cheikh Fall Ndiaye Mbeng di ñaan sa borom yalla dolli ko jéggal ak yermandé mbokk yi kon dig dajé ma and ak sama cameraman Serigne Mahmoud Mamoun ñu dem nak ci bir at kër Cheikh Ibrahim yi fexé ba fep fu mu ci doon rek ñu tatan fa ay cadeau jëbël ko bokk téléspectateur yi nga xamne ñi ngi bayyi xel jere ngeen jëf la ilaha illa allah la ilaha illa allah ñoo ngi leen di nuyu leen ziaré mu melni ñoo ngi fi ci atub serigne cheikh fall ndiaye mbeng li nga xamne tay jitan na de kala jek sun borom subhanahu wa ta'ala waye yalla deppale ko ak ne bis bi nga xamne naka jek da nañ ko taxawé di ci magal di ci barkelu ci jëm ju sel ja sidi ibrahim mam cheikh ibrahim fall tay ji nak ñu ñëw fi biñu ñëwé ñu yok serigne salew fall mom mamoudou moustapha fall waye mu joxat kaddu gu serigne mbacké mu fasiyene waxtaan ak bokki julit ci ki nga xamne mo fi bayiko muy serigne cheikh ndiaye mbeng bu noppé itam lu ñu ci mëna toftal ci bis bi nga xamne moy bisu mam cheikh ibrahim fall rek ñu barké lako ndax al barakatu lil mutabarikin bismillah wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ci ndigal serigne bi serigne salew faal mu seigne moustapha faal waagi yekk ci kaddu yi ni ngeen ko sakko wax ci ñaari xew xew yi nga xamne mo fi am dajé tay ji muy ñaar yo xamne bi ci ëpp yépp am solo waye dafa melni sarax ci ci jëm ji nga xamne mom lañu ñaanal bu seigne cheikh ndiaye mbeng yalla na yalla yok leram yalla na fa dajje ak mamam ak seigne touba ci seen mbax fofa luñ fa yene luñ fa bëgg rek am ko fa yalla nako yalla def xew xew lu bo xamni bi itam ma def na ni aw mitit la aw tis la waye itam ma def na ci sante yalla baaxa baaxa baax ndax mom yalla dimbali nako ba bim koy jël ñu ne ci bis bo xamni bi mom lañuy wajjal di tay ji di bis sunu mam cheikh ibrahim fall di bis mouride yeb di bis l'islam bepp ndax bis la bo xamni bi ci la ku tedd ki seigne touba di leppam di sunu lepp ci la ko gëreme ci lam doon liggéey ngir yalla and ko ak mom kon bi bis bo xamni bi bis fayu la bis payor la kon mom bu ñëwé dajé ak loolu loolu dañ ci sante yalla rek wa diko ñaanal rek mom la ci gën lepp rek mu am ko yalla nako yalla defal loolu kon loolu mo dajalé tay ji mo doon jëm jo xamni ji ko ju baax la nañ ko waxé fé bañ koy jëbël boromam nit ku baax la té ab talibé lé té nekku talib rek doyna sëkk ak mbax loolu mo néwon ci mom nango liggéey nango déglu ndigal nango jëfé ndigal nango def lu bax ci julit yi ci njabot gi kon koku moy sunu kilifa gi nga xande wañé ko na jogé fa tay ji wa duñu ko joy nak ndax lima wax motax
ndax limu tassel tan may sunu ñu am ci yaakar kon mom dañ koy dañ buñ dañ koy dolé ñaanal rek yalla bu ko ci top ci feemu jëm ta sa borom gëjël fi lu melni ba liñu bëgg and ak sunu kilifa and ko talibé def ko ngir yalla yalla defal nuko nogi ci sant yalla bu baakha baakha baax di len sant itam ci ñew bi ngeen ñew and ak nun ñaari bis yi nga xamni ben la ñaari xexoy yi nga xamni ben la